bonjour asalaamaaleykum sama gars dal ak jàmm seen Ndiaré Pro votre chaîne de technologie di leen bëgg di leen siyaar lu bare tey dañ indi benn astuce bu am solo ci WhatsApp pour nan ngay def ba invité groupe yi nga xam ne ba nan ngay def ba kenn du la mën a dugal ci groupe da nga def ba kenn du la mën a dugal ci groupe te envoyé bu la lien bi nan ngay def ba nga xam ne ku la bëgg dugal ci groupe du dem tant que envoyé wala lien ba nga duggal sa bopp doo dugg kon moom la leen fas yéene indil avant loolu nag képp koo xam ne abonné ko na nga abonné partagé like la vidéo merci let's go mu mën leen après da ngay ñëw nii sa WhatsApp après nga dugg WhatsApp nga dugg ba ñu ci WhatsApp après nga ñëw ci 3 petits points yi ci kaw après nga bës ko après nga ñëw paramètre nga cliqué ko ba ñëwee paramètre après nga ñëw fii ñu bindal confidentialité après nga ñëw boo ñëwee ci confidentialité après da ngay yéeg ba fii ñu la bindal groupe après nga daa koy cliqué boo ko fekkee mu nekk tout le monde wala mu nekk mes contacts danga koy indi fii nii fekk bu dee tout le monde képp ku la bëgg a dugal ci groupe dalay dugal ci groupe ku la bëgg a dugal ci groupe rek bu fu mu attité rek dalay dugal bu dee bii tamit bu dee ci deuxième bi képp ku nekkul say contact koo xam ne enregistré woon numéro dama dugal ci groupe bu dee bii tamit boo ko activé kenn du la mën a dugal ci groupe kenn amul kenn ku la mën a dugal ci groupe tant que envoyé wala lien bi doo dugg tant que envoyé wala lien bi rek doo dugg comme boo ko activé boo ko bëggee invité boo bañee kenn dugaloo ci groupe après fii ngi ñëw da ngay ñëw ñi ci troisième bi ci suuf après nga cliqué ko boo cliqué après da ngay gis sa contact yëpp nekk fii sa contact yëpp nekk fii après boo fekkee yëpp def nii côté wut da ngay bës bii ci kaw ne place bi ci kaw ngay bës fale bi ci kaw nii ngay bës bii ci kaw nii ngay bës mooy fii ñu defal trois tirs yi ci kaw defal la place bi ci côté bii nii ci kaw après moo ngay cliquer boo ñëwee da ngay cliquer ci kaw ne mu def tout bu def tout yëpp day nekk rouge yëpp day côté wu nekk rouge après nga daal di bës bouton validation après nga daal di bës gaal di génn boo génnee boo xoolee gis nga ko mi ngi nii xool instant bi gis nga ko mi ngi ak actif woon ne képp koo xam ne képp koo xam ne envoyé wala lien doo ma dugg ci groupe bi dañ la ko envoyé nga cliqué duggal sa bopp mais kenn du la mën a dugg ci groupe te joxoo leen autorisation ñi nga fii sax dala bindal la admin qui ne pouvait pas vous ajouter un groupe parental vous inviter en privé te invité wala privé envoyé la lien bi nga dugg doo la mën a dugal ci groupe bi pour ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu dugal leen ci groupe bi duñ xam ku leen ci dugal message di wàcc fekk seen téléphone mi jeex seen connexion après ci suuf de la bind nag ces paramètres ne s'appliquent pas au groupe d'annonces et de communauté si vous êtes ajouté et en communauté vous serez toujours ajouté et un groupe d'annonces des celles-ci après nag boo ko fii mu nekk ni ci suuf ni boo ko defee boo xatee ko yooyu ba def ko fii rek jeex na fekk dindiwoo ko fekk defoo ko ci tout le monde wala rek ci mes contacts kenn du la mën a dugal ci groupe fekk dindiwoo ko fekk dindiwoo ko amul kenn ku la mën a dugal ci groupe fekk désactivé ko rek amul kenn ku la mën a dugal ci groupe te envoyé wala lien bi kon sama gars kii boobu lañ leen astuce boobu lañ leen jox dig daje ci yeneen vidéo leen wax leen ñaan ngeen abonné partager like merci à vous jaa ngeen jëf ci yeneen vidéo jàmm si yéen